ay révélation waaw loo indi waaw parce que xam nga dama leen gëjoon ñamal ay révélation waaw révélation yi ma leen doon wax ñu ngi koy commencé gis mooy waaw ñiy jàppe ñoom la ñuy jàpp si ñiy tëje ñoom la ñuy tëj si ñi nga xam ne ñoom la ñuy tëj ñoom ñooy doon ñiy jàppe yaa ngi dégg vice versa ñiy jàppe ñoom ñoo leen di jàpp tey ñi doon jàppe ñoom la ñuy jàpp ñiy tëje ñi doon tëj ñuy tëj tey yaa ngi dégg ñi waroon a nguuru ñi doon nguuru ñooy wàcc ñi waroon woon nguuru toog dëgg la benn yëf dama leen jox ay révélation ci côté parce que rek maa ngi dégg ñu naan Aziz Ndiaye taalibe Cheikh bu mag bi dafa bëggoon stade Ablaye Wade bi ci jam ñaajo waaw benn dama leen di jox stade jam ñaajo ci boppam bërëb boobu jéggi jëm Bargny dugg Tëngéej jëm Bargny jëm ñaajo bërëbu jinne la benn stade boobu mbër mu fa daanu dootoo baax sa gàllaaj dootul baax doonoo doon mbër boo xamante ni yow sa mbir dina baaxati. yaa dégg ma la ko wax de nga ne stade boobu. dama ne man maay wax. waaw àdduna wërngal këpp di ma dégg comme na ma daan defee révélation ci fii nii ci plateau bi yaa ngi dégg. damaa bëgg nga daggal ma lu àdduna wërngal këpp si di ku bëgg a bindal. waaw dama ne. lu jëm Tëngéej jéggi Tëngéej romb Bargny mbër bu fa romba sa gàllaaj dama leen di wax ay anecdote ñu leen bàyyi ci xel. Bombardier Yékini heure bu ñu daan bëri si Dakar mënoo am ñu toppale yoon dañuy jël gaal dëgg loolu dëgg vérifier CNG nga laaj ku la neex mbër bu fa romba sa gàllaaj toj bërëb boobu ku fa yàq nit di nga yàqu muy jëm Tëngéej jëm Bargny dafa am boroom jam ñaajo bërëbu jën la stade boobu dinañ gise ji bu ñu bàyyee stade boobu bëgg fa def ay dinañ gis kilifa génn àdduna ci stade boobu ñaar beneen yëf bi mooy nañu moytu di tëgg làmb ci stade boobu. stade Me Abdoulaye Wade. waaw. Aziz Ndiaye loolu la bëgg moom nee na ko jox. buñ ko defee dinañ gis kilifa génn fa àdduna kilifa gu mag beneen yëf géej gi nañ ci jóg bu dul woon nañ dem bay wàlliyaan te tàmbaleen dina gën a metti sarax siñ daan génnee njiitu réew daan ko génne benn Ablaye Wade moo ko respecté woon ñuy génnee sunu mbokk lébu yi fi nekk nañ leen jox li ñu war def ñu koy def ci géej gi parce que tey ay mool sax dañ may woo di laaj sarax muy Guet Ndar muy fu nekk dañuy woote pour bëgg sarax ne bu ñu nappee du ñu am dara nañ fexe sarax bi Ousmane Sonko dama déglu bu baax Bassirou Diomaye déglu ma dama leen di wax ñuy dégg ku dégg tamit na leen delloo man maay wax. te déggu tey dégg man doomu Cubalo bi damaa yëngu tey man maay wax ak ñoom. bu kenn nag dégg samay wax dem di jottale ay wax wala nga utloo ci takkale man maay wax man miy def révélation mag bi. te laa leen di wàcce ay bal géej gi nañu wut ay sarax teg ko ci bu demee ba sarax gi war a génn nañ ma woo ma jox leen sarax yooyu ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. ci géej gi waaw. côté stade Ablaye Wade bii. waaw buñ ci bëggee sarax nañ ma woo bu duloo kilifa dina fa faatu génn fa àdduna mbër nag bu ci bëgg am ndam dégg wiiw bis boo juumee ba jaar tali bii génn jëm ne dangaa dem jam ñaajo boo demee di nga xam ne lépp dëgg la bu sa ginnaaw gi laalee suuf dootoo baax. jàppoon ne Aziz Aly Ndiaye am na lu mu gis ba defar lu bu baax doo ko mën a song. dama ne man duma élage baral boppam de Aziz Ndiaye. am daa Alaaji Abdou moom. waaw Aziz Ndiaye. waaw xam na waaye man damaa xam samay maam dafa am fu ñu jóge man ma doon ci lu bari lu ma kenn dul miimal may wax fii ñëpp di gis bu ñu demee ba war a génnee sarax sagam dañoo dem rek bëgg foofu ba nar koo am war cee def làmb man maa la wax mbër bu fa daanu dootoo baax leeti man maa la wax man maay wax li may wax ragaluma ko ay àdduna wërngal këpp laa jàkkaar loolu mosumaa wax fii incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam tey ci yàlla laa wéeru mooy sama ndëgër laay mooy sama wéeruwaay mbër bu fa daanu dootoo déggati yéew mais buñ la seet te mbër bu ci bëgg am nga solution mbër bu ci bëgg waaw am lu baax na nga fexe bul gàllaaju jaar ci tali bi jëm ñaajo wutil beneen yoon diggante Tëngéej jëm ñaajo déggoo ma ne boo xasee ba romb Bargny romb sa gàllaaj dootu baax boo ca bëggee def lu baax sax na nga seet li ngay def ndax boo ko defee gis musiba rombal Tëngéej ne dangaa dugg Bargny dangaa yor say gàllaaj dem foofu noonu stade boobu foofu bërëbu jinne la du bërëb boo xam ne bërëbu neen la nga jam ñaajo ba ko président Macky Sall dalee samp ba tey réew mi dégguñu jàmm
bañ ko sampee ba tey ñaata nit nga gis ñaata kër lañ fa tabax te gisoo mu fees ku ci am bopp bëgg lu baax jam ñaajo bu fa dëkk. jam naa ne am na am ñu fa dëkk. déggoo ma ne bañu ñu fa dëkk nañu yaakaaree woon ne dañu war a tuxal capital bi yóbbu ko jam ñaajo. jam ñaajo du capital boo xam ne sa enrichi ci côté wërsëg jam ñaajo du foo xam ne bu ñu fa demee réew mi dañuy jëmale kanam man maa la ko wax. capital bi nañ ko bàyyi fi mu nekkoon muy fii Dakar gii nañu bàyyi capital bi fi mu nekk nit ñi di ci wut seen doole buñ ko yóbboo jam ñaajo dinañ gis ne duñ ci avancé dañ ciy dellu ginnaaw moo tax lan nga ci gis projet ba léegi li ñuy tabax ci côté jam ñaajo amaguñ ci nam parce que àggagul ñaata nga gis immeuble jam ñaajo yu ñu tàmbali lépp président Macky Sall mu ngi te àggul jam ñaajo benn bi suuf si rek bu dul entreprise moo jël ay marché liggéey ko mais nit comme ni ngay demee feneen wala feneen ñëw gas sa fondement tabax ko jam ñaajo ku yoru xaas dëgg mënu koo tabax. pourtant président bi buy def dara du mag fa lay dem. dégluwoo ma de. waaw dégloo ma xel dama ne. waaw na nga jëndee feneen ba mën fa tabax jam ñaajo du suuf soo xam ne da nga ñëw simplement ñëw tabax ko simplement noonu. donc am na ci yoon su may wax dama am fu ma ko teg preuve à l'appui bu ñu bëggee tëgg ci stade boobu war na ay sarax géej gi war na ay sarax bu demee ba mu ñor leen na nga xam ne am nañ ci farata nañu jëflante ak man ma wax leen lan la ñuy def. mais maman loo gis ci géej gi lan nga gis ci géej gi. géej gi dama ne. waaw dañ daan def fii pencum Ndakaaru gii dañ leen daan jox ay sarax wala ñu am initiative def ko président Abdoulaye Wade da koo dëggaloon def ko am réew bu ko ay rawaan téye am réew bu ay rawaan nekkee ci dëkk ba lëg daawur moo téye Ndakaaru yaa ngi dégg bu ñu amee lu ñu war a mën a bëgg nañuy def li fi war nit ñi di dem di wuti jën lébu yi dem nañ wër nañ ba sonn mënatuñoo am dara bu ñu demee nag ba borom gaal dem bay wërlu damaa war a dem géej maa ngi dem du ma di napp du ma jàpp te li may wax nii ñu ngi may dégg di dem di wut ay sarax pour damay dem ci gaal damay dem si géej waaye su ma nappee du ma am du fi jeex li ma wax lu ma xam la ay nit yu may jëflanteel laa koy waxanteel chaque jour dañuy dem nappi du ñu am dara. de plus en plus day gën a pire. te loolu c'est mystique. waaw mais côté mystique la parce que dañ ko daan def di dox sarax parce que sunu réew mi ne dafa am wutee dafa am ay base daa am ay base mystique daa am ay base mystique ñii nga seen statut bi ñu teg fii nii. wakaam boobu buñ ko dindiwul ci tumuranke ak ñàkk du fi jóg de nañ ko dindi. buñ ko dindiwul c'est des milliards. daaw da nga may déglu dama ne milliards ci ay neen. la mu yàq moo ëpp lu mu defar li may wax chaque jour ma wax fii ci direct bi ñu dellu gis retour yi te yow loo xam la ku fi mës a toog fii man ci plateau rek dégg nga li ma man du ma wax waxu riirandoo du ma wax parce que nit ñi wax nañ toujours suñuy wax sama waxu bopp heure bu ma waxaan ci Ousmane Sonko ñu ne ah soxna Aïssata daf ñuy defal ma ne li may wax nii fu leen neex ngeen bind ko samay mbir du daraay caaxaan lépp yàlla la. donc am na fi nga xam ne bu fa yàlla solee xel sol fa xalaat kàddu génn fa dafa am lu ñu war a bàyyi xel bu ñu seet sama jëmm ji man mu xeebu muy wax nu ñu déglu samay wax muy samay garab